bi ci des mooy mbiru yalwaan mii nga xam ne fan yépp ay coow ay soow la fi woon li ma ciy dénk premier ministre mooy yalwaan bu ñu ko tuddee dañuy tudd daara ndax ñu ci bari dañuy wax ne daara ñi dongo yi jàng ci daara yi ñooy yalwaan maanaam sëriñ daara yi ñooy yalwaan loo gone yi président Ousmane Sonko bu jotee ci réew mi jàpp naa ne daara bu soxlaa waxtaan ak ñoom ñu seet nan la ñuy régulariser yalwaan yi ba xale yi di nekk ci tali bi ñu jóge fi xam na ñooñ daara xam na njabootu daara xam na it ñu war a waxtaanal waaye toog cim ndaje daane fii ak dele sàng moom yalwaan day jeex takk ci dëkk bi def ci discours bu wex xat ca fan yooyee rek nga dégg ñu ne ramasse nañu ay donga jàpp seeni sëñ daara yóbbu ca kaso ba tëj leen ñaari ati kaso yoo xam ne ñetti weer yi la ñuy tëdd waaye nag ñaari at lañ leen ndax sursis dañuy wax ne sursis peine la waaw ni condamnement ferme doone peine noonu la sursis doone peine sëñ daara yooyu ñu jàpp fii ci Ndar kenn ku ci nekk ñaari ati kaso lañ lay tëj ci sababu say dong dañoo génn dem yalwaani mën mii di wax génn naa dem yalwaani ba tàyyi wañu ko jaar ci gar bu ndaw bii sama place way jur ak seeg sama pot mu yëkkati ñaar fukk sarax ma sama bàyyi laa wax de mu yëkkati ñaar fukk sarax ma continué jàll ca daara ja daanaa yor pot di yalwaan ba agsi ci sama kër way jur mu joxe njëlam ci këram waa kër ga di lekk dépense bi ma ñëw taxaw ak pot ñu tibb jox ma dellu ca daara ja ca sama kër bàyyi la te njël la doy na sëkk la ca sama way jur jublu woon mooy tarbiyaal ma sama bakkan boobu ëllëgee boo fi jógee mel ni ma war a mel doon ki ma war a doon bari na ci ñoo xam ne joxe nañ seeni doom ca daara ji am nañ sax lu ñu leen fayale ñoom ndax man am na ku ma ci dégg koo xam ne borom barke la man lu baree bari ci réew mi yore alal ju bari ba noppi yóbbu ci ay doomam ca daara joo xam ne dañuy xëy dem yalwaani bu bëccëgee ñu dem wuti añ kooku lu mu leen fayale ñu toog ci biir daara ji taw ko ku ne xam na ko waaye nag daf cee am jubluwaayu boppam yooyu it il faut état bi bàyyi ko xel doonte ne nag ni gone yi di def ci mbedd yi loola lu ñu war a régulariser la lu ñu fi war a jël la te it yaakaar naa lu ci bari mi ngi wàññi ko li ma ciy dénk premier ministre mooy njabootu daara yi xam na leen am na ci it ñu ne ci moom bu bëggee waxtaan ak daara xam na fi mu war a jaar ba mën a toog ak waa daara waxtaan ak ñoom ndax fan yi maa ngi gis coono yu métti yoo xam ne sëñ daara yaa ngi koy dund fii ci Dakar ñun ñi nekk Touba ak li ko wër coono yooyu mën nañu ko bañ yëg waaye préfet yi sous préfet yi man maa ngi yëg ne ñu ngi woo sëñ daara yi ñu ngi leen convoqué ci seeni préfecture ak sous préfecture di leen xupp yalwaani moom il faut ngeen bàyyi ko état dana teg ay sanctions ci seen kaw bu ngeen ko bàyyiwul dañ leen def nii dañ leen def naa bàyyi boo ngeen jëm wutal seen këyit yi seen daara yi ay këyit bu ngeen ko wutal yéen ñëpp danañ tëj seeni daara maa ngi ko yëg pour lan du noonu premier ministre bu fekkee ne dafa bëgg daara yi ami kayit kay bu fekkee ne dafa bëgg yalwaan mu wàññi ko kay lu mën a nekk la xam nañ njabootug daara sëriñ daara yi nekk ci daara yi di jàngale alxuraan yéen ñi ñëpp gis ngeen ko li ñu daj ci premier ministre bi muy wut réew mi mosuñu koo daj ci kenn koo xam ne taxaw nga fi di opposé loolu ku nekk xam na ko la taxoon ñu doon ko daj ci moom nag mooy amoon yaakaar ci moom ne bu ñëwee jafe-jafe réew mi dana saafaraw su ko defee ci biir saafaraw gi jafe-jafe réew mi saafaraw jafe-jafe daara yi saafarawaale ci loolu moo doon seen mébét moo taxoon ñu taxawu ko jàppale ko li ko sëriñ daara yi defal mosuñu ko defal benn politicien kon ñëw ci bopp réew mi tey taxaw bàyyi leen ak ay préfet ak i sous préfet ñuy woo sëñ daara yi di leen xupp naan leen danañ tëj seen daara yi bu ngeen moytu dañ leen defi loolu du dëgg du yoon président Ousmane Sonko bu bëggee waxtaan ak njabootuk daara xam na fi muy jaar ay sëñ daara ngi ci biir partem bokk ci moom ñenn ñi sax ay député lañ bu dul loolu it ñim xam ci daara bari nañu ñoo xam ne comme ci bëgg a waxal mën naa wax ak ñoom kon na woo waa daara bu waxtaan ak ñoom te askan wi coono yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñu dolli leen yërmaande dolli leen a dimbale dolli leen a taxaw lii daal laa amoon ci kàddu yoo xam ne amoon naa yéene dénk leen ko waxal ko nag ay junni nit yoo xam ne bëggoon nañ ko wax te mënuñu ko wax ñu waxal leen ko man daal li may sàkku ci yéen du lenn lu may ngeen dolli yërmaande ci askan wi li fii ak maa ngi leen a gis
li ngeen diggee woon ak askan wi ngeen ci góorgóorlu di ca taxaw fu ngeen yëkkatee seen loxo ma jàppale leen li ngeen waxanteeg askan wi nag saa su ngeen ca génnee ma taxaw jàkkaarloog yéen ni nga xamee ne ni laa jàkkaarloo woon ak ñi la fi jiitu woon cay ngoo lii rek mooy leen kon maa ngi leen di dénk ngeen doon lay yërmaat askan wi doon leen taxaw. mbokki julit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram Serigne Bachiru Mbacké moom Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké ci kilifteefu Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Falilou Mbacké Serigne Sayer Mbaye xalifa Serigne Maam Cheikh Mbaye ca Louga Serigne Bachiru Mbaye xalifa Serigne Mokhtar Mbaye ca Kayre Serigne Ibrahima Mbaye xalifa Serigne Sam Mbaye ca Louga waa daaray Minhajul Abidin di kuréel gi lëkkale mboolem donga yi musa jaar wala yi nekk ci daaray al imam Serigne Mor Mbaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen sant leen ci taxawaay yi weesu ñooy yëkkati seen kàddu di ànd ak al imam Serigne Mor Mbaye di yëgal mbokki julit yi mbokki taalibe yi tegu xeer bi nga xamee ni moom lañu fas yéene amal muy daare alquran ju am solo ca Kayre Mbaye ñu koy amale nag ci teewaayu mboolem soppay alquran yépp mu war a doon àllarba fukki fan ak benn ci weeru juin 2025 di ñeenti fan ginnaaw tabaski ñu koy amale ca Kayre Mbaye ñu koy yëgal mbokk yi xarit yi soppe yi wolëre yi am di jàmm yi képp koo xameen si alquran ak daara yitteel na la di ci soññi nag mboolem ñi nga xameen si ñoo jaar ca daara ja ak ñi nga xameen si seeni doom ñoo nga fa moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew bàyyi wu ñu kenn programme bi bu ñu demee ba 16h dinañ fa amal waxtaanu diine wu am solo jëm ci alquranu karim ak jeexeetal bi muy def ci ab jullit bu ñu demee ba 18h nag ci la ñuy teg xeer wi ci teewaayu kilifa yépp waxtaan ak mbooloo mi ñaanal leen mbokk yi bis baa ngi noonu bisub alquranu karim waa daaray Minhajul Abidin di kuréel gi lëkkale mboolem donga yi musa jaar ci daaray al imam Serigne Mor Mbaye ak ña fa nekk ñu ànd ak al imam Serigne Mor Mbaye fos yéene teg aw xeer ñeel daaray alquran joo xamee ni dañ ci tàggat ndaw ñi di leen jàngal di leen yar yarub lislaam kañ la àllarba fukki fan ak benn ci weeru juin 2025 ñeenti fan ginnaaw tabaski ca Kayre Mbaye ñu koy yëgal ñépp bu 16h jotee képp ku ci bëgg am lu la gën a leer di nga mën a woote ci 78 130 70 73 78 130 70 73 képp ku dégg kàddu yi nag jàppe ko muy ndaw li nga xamee ni moom la ñu yónnee ci yow wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu